xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ko daan defee saa su ne di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi. dañ koy commencé ci kàddu yi nga xam ni Waly Bodian daan na ko yëkkati mooy xam leen nag daal Sonko daan nay des di nekk koo xam ni ku imperméable la ci li nga xam ne nag daal ak dof la goo xam ne daanaka pouvoir ci boppam moom moo koy jox nit ñi mu ni nag daal moom mi dëkk ci membre cabinet du parti Pastef les patriotes Waly Bodian ci boobu nag daal daan nay lancer ab message sur la politique au Sénégal la politique sénégalaise mu jàpp nag daal ab scène la boo xam nag daal ci lañu gën a xamee nit ñi ak seen rapport à la vie loolu kon la daal di xamle bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu port autonome de Dakar nag daal moom mi enjeu yi nga xam daan nay am jàpp na ne kon nag daal lu jafe la lool pour nit ñi di fidèle di nekk ki nga xam ne moom lañ nekkoon respecter engagement yi nga xam moom lañ jël ak orientation stratégie jàpp na ne nag daal ay nit yu mel ni Ousmane Sonko rek na daal nit yu diin yoo xam yu résilient lañ ñoom ñi rek ñoo mën a def lu nu mel moom Waly Bodian daal loolu daal xamle affirmé leader bi nga xam ne moo di Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la yàgg am comme leader loolu la Waly Bodian kon daal di xamle ci loolu yi ci la ñuy jàlle ci beneen mbir célèbre chanteur humoriste bii di Ouzin Keita daan nañ koy teg loxo fekk ko muy jëfandikoo dorog ak lu ëpp fukki nit waaye tamit ñu jàppale ko ci mbirum borom ñaari tur yi mbir yi mi ngi xew ci ab appartement ca Almadi Dakar bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Dakar Post daan nañ leen di bett ñuy consommer ecstasy yi muy dorog bi nga xam ni léeg-léeg ñu ngi koy woowee suus ci réewum Sénégal ci loolu yi nag daal mu nekk ab type de drogue boo xam ni jamono ji way takk deri ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax maanaam kon ñu ngi koy may gët en attendant de revenir sur le cas Ouzin nos radars fructeurs ont appris que leur matos a été saisi maanaam kon seen matériel yi nga xam ne yoroon nañ ko moo xam mu bokk ci lubrifiant préservatif ak yeneen yu ni mel daal nañ koy nangu ak comprimé ecstasy yi nga xam ne ñu ngi koy woowee volet ñeen ñi naan ko suus di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen